Bah, ciao le Sénégal, hein. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Ouais, ciao le Sénégal, abonnez-vous. Auzubillahi minash-shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi a'udzu bika min hamazati shayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Barki borom Tuuba. Waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir qalbi arshida. Barki borom Tuuba. Mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar di jëlee ci nuyoo bi xalifa général bu Murid Serigne Mountakha Mbacké di ñaan suñu borom sàmm ko hafizahullah wa raa di nuyu Serigne Abdoulaye Diouf nga xam ne mooy xalifa Serigne Thierno Diouf Lambaye di bàyyi Serigne Habib nii su ngeen gisee jataay bi ñu def ko te baaxoo ko war a def xel yëpp war naa dem ci bis bi Serigne Abo Diouf bis bi Serigne Modou Habib Diouf di wooteel maam Serigne Thierno Diouf Lambaye te baaxoo koo def ren nekk 9e édition ñu ciy woo mbokk taalibe bi yëpp bis sa nag boo xam ne dañ ci jàng alxuraanul karim di ci jàng xasida yi Sëriñ Tuubaa yi di ci waxtaan nit ñu baax ñi bis boobu nag mi ngi am le 1er mai tombé gaaw bi ñu jëm incha allah ñu ngi ciy woo mbokk taalibe bi yëpp bis boobu nag ko xool xam ne bis sa boo xam ne bis bu Sëriñ Habib fonk la ñu na koy kilifa yu mag yu ñu xam ñu na ko fi Serigne Chouaïbou ñu na ko fi waatal Serigne Modou Habib yi ñu ko fi soxna Bari Mountakha ren mu tànn ku ko tuddee incha allah ñu ñëw yéen ñu ngi leen ci woo te di leen ci soññ di leen wax ne bis bi Serigne Habib ñu ngi ci woo mbooleem kuy yëkkati xasida mbooleem kuy tàgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbooleem waxtaankati Serigne Touba yi ak mbooleem nit diine yëpp ndax bis boo xam ne bisu sant la ak bisu fàttali ko Serigne Thierno Diouf Lambaye maamam ya ci ànd ci kàddu gi doomu daara Abdoulaye Dieye la asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi seetaan ci Thiowli point net di jël suñu kàddu léegi di ko sos si kàddu Serigne Abdoulaye Dieye mii nga xam ne dafa bokk ci communauté pilotage bi journée culturelle Serigne Thierno Diouf Lambaye bis bi nag ñu ko waxee rek ñu ngi si woo ñëpp bàyyiwuñu kenn waaye di si jiital jàngkatu alxuraan yi ndax bisub alxuraan la bisub xasida la ki koy fàttali ko day génn jëmm muy kan Serigne Thierno Diouf Lambaye ñu jàpp ko le 1er mai muy samedi ci Almadi hôtel Fleur de Lys bis bi nag ñu ngi si woo ñëpp bàyyiwuñu kenn. di képp koo xam ne dégg nga suñu kàddu na nga xam ne ñu ngi lay woo ci bis boobu ndax léegi bis boo xam ni jàmbaari Serigne Diouf Touba ñooy muy Serigne Thierno Diouf Lambaye ñu fàttali ak dundam fàttali ko ci ak jaar-jaaram ren nag ku ne xam na ni ki nga xam ne moom lañ def marraine bi di soxna Adjara Maguette Diakhoumpa moom lañ def marraine bi di ko rendre hommage ko si ñaanal ak famille Sabari yëpp ak Sougou Amar Babou Diakhoumpa tàndani ñëpp ñu ngi si woo famille bépp bàyyiwuñu kenn ndax bisu woote la bisu fàttali ko la bisu jàng xasida la bis la boo xam ni incha allah bi ñu ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi ñu wuusi yàlla defal la tawfeex te képp koo xam ne yaa ngi ñëw nag dégg suñu kàddu na nga sol masque ndax xam ngeen ni dañoo nekkoon ci jamono yi mbas donte ne oyofal nañ mbir yi nag waaye teewul ñu war a sàmm suñu bopp bu baax a baax ñoo ngi wàcce foofu suñu kàddu bu woote ñëpp bàyyiwuñu kenn. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bah, ciao le Sénégal, hein. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Ouais, ciao le Sénégal, abonnez-vous.